Trump li mu def manque de respect bu notoire la en fait mais mënoo invité ay nit ba ñu ñëw nga naan leen présenté wu leen ban réew nga jógee ak yow yaay kan c'est insultant en fait. Donc maintenant il va essayer certainement di leen jéem leen a teg ay conditions pour ñu récupérer seeni migrants wala ñu récupérer yeneen migrants ou yeneen réew yi sous peine d'amende wala sous peine de sanction. ñaareel bi il va essayer de les dissuader pour ñu bañ a am proximité avec les pays des BRICS lu mel ni Chine wala Russie loolu ça sera une influence politique et diplomatique mais ñetteel bi mooy dina fexe réew yu am ressources ci ñoom et on l'a vu avec Congo ak Rwanda def na ko bi seen ministre des affaires étrangères yi demee foofu réew yi am ressources ci ñoom dana fexe ba seen ressources yi mu teg ci loxo parce que les États-Unis actuellement dañu am déficit maanaam dañu am retard bu rëy a rëy ci wàllu ressources ci terres rares ak ci yenn ressources yi nga xamante ne ni Chine moo leen ci ëpp doole Russie moo leen ci jiitu et fan la ñu mën a combler vide boobu ñu am mooy ci pays africains yi nga xamante ne seen doole bëriwul donc ñëw jaay leen doole wala ñëw jaay leen séduire leen ak alal amadoué leen wala ñëw nax leen voilà am na ay réew yu am zircon am na ay réew yu am ay terres rares yu prouvé comme Congo am na ay réew yu am lithium am na ay réew yu am yeneen ressources yoo xamante ne ni États-Unis soxla na ko et au niveau mondial Chine ak Russie ñoo ci dominer États-Unis donc ils sont en retard ci côté boobu noonu mais yaakaaruma ne États-Unis dañoo bëgg a ñëw remplacer Sénégal dañoo bëgg a ñëw remplacer France ci Sénégal par exemple base militaire française yi jógee nañ fii États-Unis ñoo dina remplacer ce serait vraiment irréfléchi c'est vrai que nag Sénégal am na position bu stratégique surtout ak Gorée maanaam diggante Sénégal ak Cap-Vert am na yenn île ak yenn position yu stratégique yoo xamante ne ñu ngi fi États-Unis du ñu bañ am fa ay base d'observation voilà et loolu yàgg nañ ko wut depuis jamono Bush et bien avant loolu Clinton ak yooyu noonu yëpp wut nañ ko Obama maanaam président américain bu fi ñëw loolu bokk na ci agenda am yooyu bokk na ci agenda am ñu siiwal ko ak ñu bañ ko siiwal voilà maintenant nag reste ñu wax tuuti ci forme kii bi forme invitation bi man jàpp naa ne personnellement Trump li mu def manque de respect bu notoire la en fait maanaam yow mënoo invité ay nit même bu fekkee c'est pas toi qui t'en charge mais say diplomate la ak yu mel noonu say Sherpa mais mënoo invité ay nit ba ñu ñëw nga naan leen présenté wu leen ban réew nga jógee ak yow yaay kan c'est insultant en fait. Est-ce que vous imaginez Poutine? Bon, moi j'ai beaucoup de reproches à faire à Poutine, surtout après la question iranienne là. Mais est-ce que vous imaginez Poutine ou le président chinois inviter ay natangom nan len présenter wu len yene nay ñan? ñaarel bi moy inviter ay nit ba paré nan len da ngeen wara soutenir sama candidature pour wala da ngeen wara signer ay lettres pour me proposer en tant que prix Nobel de la paix. Mais yo, si tu mérites le prix Nobel de la paix, tu n'as pas besoin de demander aux gens de te proposer pour ça. ñetteel bi mooy yaa ngi invité ay nit ñu ñëw am koo xamante ne anglais la ci jàng di làkk nga naan ko sa anglais yi comme si que nit ku ñuul warul mën a làkk anglais bu correct Est-ce que vous imaginez Trump daje ak Poutine wala mu daje ak président chinois bi di ko traiter comme ça? Est-ce que vous imaginez cela? Jamais au plus grand jamais du ko def. Bon, personnellement man xam naa ne am na président africain yoo xamante ne nii bu leen président Amérique invité mënuñoo ñàkk a dem waaye am na ñoo xamante ne am nañu fulla gu toll ni danañu mën a trouver des voies et moyens pour décliner invitation boobu wala ñu trouver beneen programme ci seen agenda ne loolu moo waral mënuñoo dem
bon Adama ce gars yi je sais pas ndax ñu ngi tapoter ñu ngi partager live bi mais voilà bu live bi commencé tëb rek ngeen comprendre xam ne da ngeen a dugal seen téléphone yi seen poche moo tax tapoter wu leen. donc Adama nee na képp ku tapoter am nga yoolu sànni Jamra voilà. donc man je pense pas que yenn invitation ci format bu mel nii waroon nañ ci dem en fait yaakaaruma ko wax dëgg yàlla d'autant plus que xam nga ne doo fa jëlee dara maanaam doo fa jëlee lu dul lu la naqari. on a vu le président mauritanien maanaam bi mu jëlee je suis Omar Thiam, je viens d'un petit pays. Est-ce que vous imaginez le niveau d'insulte bi président boobu def réewam maanaam man la diw maa ngi jugee ci dëkk bu ndaw ci côté sangam commencé di lim nag ndawaayu dëkkam diplomatiquement ci wàllu influence ci wàllu économie ci wàllu nangam. am na dëkk yu mu doon bëgguma utiliser mot bi ma utiliser woon ci live bi mais c'est gravissime en fait c'est gravissime. On ne dit jamais wala on ne qualifie jamais son pays de petit, surtout à l'extérieur. réew mu nekk ak président bu nekk même sa dëkk su ndawee ba toll ni benn quartier tu dois toujours montrer que ton pays est le meilleur pays au monde. et xoolal beneen insulte bu leen Donald Trump def man gis naa ñu bari ñu ci wax mais dégguma ñeneen ñu bari bàyyi ci xel. xam nga photo bi ñu bari moom la ñuy wax mu toog ñëpp taxaw nii si ginnaaw comme ay élèves mais l'autre problème mooy cap bi mu teg ci kaw table bi bind ci Make America Great Again maanaam loolu diplomatiquement ak ci wàllu protocole ça devait pas loolu warta am. est-ce que yéen a ngi imaginer benn instant Trump invité Poutine wala invité sax ne serait-ce que Macron di sol cap boobu noonu. On a vu sa rencontre avec ces larbins là, mais il n'a jamais porté ce truc-là ci seen kanam. Loolu c'est une question de politique intérieure aux États-Unis. C'est une question de propagande trumpiste. Tu n'as pas à le mettre sur la table quand tu es avec tes homologues yoo xamante ne dañ leen a fal comme ni ñu la falee ñenn ñi sax ils sont mieux élus que toi. donc xawma ana suñu Sherpa yeeg suñu chef protocole président yi bi photo boobu di am ba ñu seetaan cap boobu tege ci kaw table bi parce que ce qui est sûr et certain mooy yenn rencontre yu mel nii rien n'est laissé au hasard, rien ne se passe par hasard. Dara ñu xam tuuti ci diplomatie ak wàllu protocole xam nañ li may wax maanaam quand tu dois rencontrer un président bu fekkee un sommet la de haut niveau seen chaise yi ngeen di toog par rapport ak table bi maanaam dañ koy calculer au centimètre près wala millimètre près. Je vous donne un exemple. Poutine bi muy rencontré Joe Biden 2021 mooy seen rencontre boobu amoon Suisse maanaam non seulement choix wu lieu bi ça a pris des temps et des temps pour ñu choisir le lieu adéquat l'emplacement ci biir lieu boobu noonu mais aussi chaise yi kan mooy féetee ndeyjoor kan mooy féetee càmmoñ c'est pas du hasard. ñetteel bi table bi ñuy teg seen diggante table basse bi ñuy teg seen diggante chaise bu nekk chaise du président bu nekk dafa war a situer au même distance que beneen président bi digganteem ak table bi maanaam table bi warul gën a jege président Amérique bi wala mu gën a jege président Russie bi. Donc quand tu rencontres tes homologues diplomatiquement nombre de personnes yi ngeen di dajale bu ñu toogee ci table ni kenn ku nekk dafa war a jàkkaarloo ak son alter ego. Par exemple bu fekkee président moo toog nii ki war a jàkkaarloo moom il doit être un président. bu fekkee ci ndeyjooram ministre des affaires étrangères moo fa nekk le ministre des affaires étrangères moo war a jàkkaarloo ak moom bu fekkee ci càmmoñam ministre de la défense moo fa nekk le ministre de la défense de l'autre pays moo war a jàkkaarloo ak moom. Al-Hafiz Yunus Al-Shirazi maa ngi lay ziar waaleykum salaam wa rahmatullah. Donc on a accepté des choses yoo xamante ne wax dëgg yàlla jàpp ma ne dana servir suñu réew lu bari. Man je suis pour
Sénégal am de bonnes relations avec les États-Unis. Je suis pour Sénégal am d'excellentes relations avec la Chine, avec l'Inde, avec l'Iran, avec la Corée du Nord, avec la Russie, avec les Européens. Je suis pour. awma ci benn problème parce que jàpp naa ne réew mu ñàkk doole ci wàllu développement bu mel nii suñu réew mi da ngaa war a am souplesse ci diplomatie ak ci ni ngay yaatalee say doxalin mais lépp looy def na nga ko def d'une manière buñ lay respecter yow pas juste dem pour am benn photo et tout xoolal Trump bi mu faloo ba léegi il a cherché à de nombreuses reprises pour rencontrer Poutine. Mais Poutine lui a fait savoir que les choses ne se passent pas comme ça. C'est pas du type au tac ben claquement de doigts nga ñëw ñu tok. Il faut d'abord les diplomates règlent certaines choses au préalable ñi xam lan lañ wara waxtané nos diplomates se mettent d'accord sur des choses nga xam ne ñun président yi suñu dajé on conclut juste et on signe. Mais c'est pas pour venir faire des photographies après dem. Ça ne servira absolument à rien du tout. Absolument à rien du tout. Donc wax dëgg yàlla man je salue damay rafetlu suñu président mu am relation bu rafet ak président Amérique mais rafetlu ma suñu président ñu invité ko ci mbooloo haulaay maanaam benn yaa ibaadi voilà jamono bi ñuy jàng bitim réew dafa am benn restaurant fi dëkk bi ma nekkoon bon entre parenthèses bu weer bi soree ba poos yi xaw a commencé sant Cissé ci restaurant boobu lañ daan lekk ji léegi suñu camarade yi ñu dëkkaloon restaurant boobu yaa ibaadi lañ ko tuddee woon voilà mais bu weer bi jeexee ba affaire yi dugg poos bi xaw a sant ñes affaire yi diis doo dem ci restaurant yaa ibaadi moom da ngay dem ci yaa ayyuhal lazina amanu voilà donc man bëgguma wax dëgg yàlla rafetlu ma suñu président ñu koy invité ci yaa ibaadi voilà buy ñëw na ñëw en tant que président moom kenn voilà mën na te lu mën a nekk la beneen bi yàgg naa ko fee wax depuis octobre daaw man wax dëgg yàlla damaa yàgg bëgg yàgg mébét président Sénégal Bassirou Diomaye Faye sommet des BRICS bi amoon Kazan ci 2024 bi président Diomaye waru ko woon raté waru fa woon na absenté xoolal économiquement diplomatiquement képp ku xam àdduna bi fi mu jëm nga am tuuti vision géostratégique xam nga ne économie àdduna bi dans les pays de l'Est la jëm lii soxlawul ngay am doctorat wala nga nekk benn génie bu mel ni Hafiz Yunus Ash-Shirazi pour doog koo comprendre tu n'as pas besoin de ça il suffit juste nga xool dynamisme bi àdduna bi maanaam dynamique bi doxalinu àdduna bi jël tey démographiquement les pays de l'Est muy Chine su ma waxee l'Est pas les pays de l'Est comme jamono guerre froide ni ñu ko doon tuddee mais les pays asiatiques ak les pays du sud global Chine Inde mais ils sont en avance diplomatiquement ci yeneen réew yi tey yi boo jëlee les pays du BRICS à eux seuls les BRICS plus ils comptent presque 4 milliards wala lu ko ëpp Chine mu ngi 1 milliard et quelques Inde mu ngi 1 milliard et quelques Russie mu ngi 100 millions et quelques Iran mu ngi 92 millions Égypte mu ngi 110 millions Éthiopie mu ngi 100 nangam millions maanaam à eux seuls rek ils sont presque 4 milliards tandis que boo jëlee seen alter ego yi ci Occident muy les pays du G7 ak G7 compatible nga xam ne mën nga ci boole Nouvelle-Zélande ak les pays de l'Union européenne yi bokkul G7 ñoom ñëpp soo leen boolante ils font à peine 2 milliards ils font à peine 2 milliards donc Hafiz Yunus Ash-Shirazi radiyallahu anhu wa hafizahullah waa Hafiz Freeman ay Al-Farabi wala Al-Faramani Yunus sëñ Freeman keroog moom xaw naa anyway donc ma ne président Sénégal
warul raté yenn occasion yu mel noonu warul raté yenn occasion yu mel noonu wax dëgg yàlla xaw ma ñen ñoo koy xelal ci wàllu diplomatie jàpp naa ne ay borom xam-xam lañu ñi koy xelal ci wàllu kii jàpp naa ne ay borom xam-xam lañu donc waruñ ko seetaan muy raté yenn occasion yu mel noonu ndax ça y va de l'intérêt supérieur du Sénégal voilà loolu mooy ñaareeli mbir mi ñetteel bi mooy maintenant lan la ñu signé wax dëgg yàlla képp ku la wax jamono ji ku dul ku nekkoon ak président wala ku lire yenn documents yi ay spéculation kese la mën a am mën nañu jàpp ne xëy na signé nañu nàngam xëy na wax nañ ci nàngam mais ce qui est sûr et certain mooy avec Trump il y a rien de concret maanaam c'est des flottements et de l'envolement à longueur de journée. Il dit une chose aujourd'hui et le lendemain il dit son contraire. Il te soumet, soo nangu te soumettre, il essaie de t'écraser. C'est ça la méthode Trump en fait. Voilà. Donc ñiy def parallèle bi diggante visitu Ousmane Sonko ci Chine ak visitu président Diomaye États-Unis man je vois pas parallèle bu ñu mën a tax naan kii dafa am y a quoi de plus normal président dem Chine jógee fa premier ministre dem bu fekkee am na lu mu fa war a lijjanti ji man je vois diggante Russie ak Chine Poutine dafay dem Chine souvent mais souvent du dem kii mooy dem Medvedev mooy dem souvent du dem Mishustin mooy dem mooy son premier ministre là souvent du dem Lavrov mooy dem donc kenn ku nekk bu fa amee soxla bu ko fa yóbbu war na faa mën a kii je vois pas de problème en cela. Voilà, voici un peu daal mon point de vue ci ajouté ak li ma jotoon a wax ci live Adama bi ci visitu président Diomaye bi États-Unis nañu gën a rafetal gën a rattaxal suñu relation ak États-Unis mais ci beneen paradigme bu bokkut ak paradigme bi Trump bëgg a dugal nit ñi en fait voilà. Quant à Bassirou Diomaye Faye man comme je vous le dis tout le temps wax naa ko en public wax naa ko en privé man personnellement wallahi dama am ñeewent ci moom. man damay ñaan yàlla mu réussir et je sens que bëgg-bëgg bi mu ngi fi maintenant il suffit juste ñu dimbale ko voilà et nu ñu ko war a dimbale ñun sénégalais yépp ku ci am xalaat bu rafet ku ci am voilà yow yaa koy mën a dimbale ci loolu. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur.